jamono jile àdduna wërngal këpp kàddu gi ñuy ëpp jëfandikoo mooy coronavirus wala sax ñu ne Covid 19. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Coronavirus baa ngi rey lore jàngoro musiba moo ngi tàmbale yaram buy tàng foo toog ñàkk ngay yëg coono sa biir am air ngay saxaat teg sa bopp. ñu leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi di wax rek ci mbirum mbas mi lëmbale na àddina lëmbale na réew mi masque yi dañ ko fi indi pour ngeen takk ko neewuñ kenn nag buñ la joxe masque nga dem ranger ko ci sa pochette booy génn nga wëcc ko fa booy génn takkal sa masque boo takkul sa masque xamoo loo dajal ci biti maari deytaali nga dajeeg moom ci biti nga yóbbu ko ci sa njaboot ngeen di aaru seeni njaboot di raxasu xale yi ni ñuy raxasu ngeen di takk masque te ngeen di ottandiku mbooloo gu métti gi mbooloo di daje bu métti yi ñu wax masque bi daal moom mooy li aar nit ci mbas mi takk masque nag du tiitar buñ la joxee masque nga dem wëcc ko sa kër ga nga dem doxi say soxla xamoo looy dajee ci mbedd ma nga ñëw enn ko yóbbu ko ci sa njaboot yaa ngi lor sa njaboot dañ leen di jox masque yi ne pour ngeen aar seen i njaboot yàlla nag moo mën a aar waaye da ngeen di sabab bi moom il faut ngeen sabablu mbas mi mu ngi fii ci biir réew mi Kaolack gii ñu gën a jege tey am nañ fa kaa xamuñ nag fu muy jëm xamuñ fu ñuy yem lii daal masque yi daal moom mooy aar mbas mi ñu aaru ci jërë ngeen jëf. suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu Yacine Ba bàjjani gox Paskor ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen sant ci seen teewaay mbas mi nag moom ñun yàgg nañ ci sensibiliser heure bu ne ñu ñëw fii sensibiliser nit ñi waxtaan ak ñoom ci raxasu bi ci masque yi ci yëpp wante nag ñun ñu ngi sant yàlla parce que ñun nit ñu ko waxee woon daal ñu ngi koy defee noonu parce que ñii ñëpp bu ñuy ñëw marché ku si fàttewul sa masque di nga ko takk ñëw jaay si ndoxu raxasu mi su préfet defoon na ay siwo koñ bu nekk am na siwo boo ñëwee da ngay dugg bala ngay dugg da ngay raxas sa loxo boo génnee raxas sa loxo dem ñibbi boo demee sa kër yi da nga raxas sa loxo lépp loo xamante ne daal ñu ngi ko fiy digle ñun suñ kii bi moom ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax ndax ñun heure bu nekk ñu ngi sensibiliser bu yàggu rek ñëw nañ ci marché bi bu yàggu rek dugg nañ kër par kër waxtaan ak nit ñi sensibiliser leen si raxasu bi si masque yi ci barrière bi yëpp ñu ngi koy def waaw ñu ngi siy kontaan rek di dollee kontaan di dollee sant yàlla ndax lu lay aar moom ku la ko indil yaakaar naa desalatu la dara niñ ko waxee buñ ci jotee tamit noonu lañ koy doxee rek ku ci amul masque ñu jox la masque buñ ngay takk di dox di aar sa bopp di aar sa njaboot aar ñi la jege loolu rek lañ koy diglu. Seigneur, sauve ton peuple, bénis ton héritage.